yéen ñiy seetaan seen site bii di 24 Afrique tey ñu ngi fii ci Touba marché Ocass fekk fi Seydina Omar Nourou Darayni di ku yàlla baaxal lool ñu yëngu ci wàllu lasraar ak ñaan ak faj mi nekkee Touba marché Ocass immeuble Baye Cheikh Gueye commerçant ñu fas yéene sëkk ak moom waxtaan ci wàllu faj ak ñaan ak yu bare sëñ bi ñu lay ziar. ñoo ngi lay delloo ziar ñoo ngi ziar mbokk yëpp yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan ak yéen ñi nga xam ne yàlla dogal na tey ngeen amoon ab doxantu ñëwoon fii ñu bëggoon waxtaan rek ci wàllu asraar ci diggante xam-xam ak bépp tawat boo xam ne day dal doomu aadama ak la koy saafara ñu fas yéene waxtaan ci lu mel noonu ci kàttanu yàlla. jërëjëf Seydina Omar ñu njëkkee ci wàllum faj yan xeetu jàngoro ngay faj. waaw jàngoro moom mën naa ne yi ni ciy faj bari na xam naa ne danañ faj lu mel ni hémorroïde dinañ faj ndoxum siti dinañ faj tamit góor goo xam ne dafa néew kàttan ci wàllu sëyam waaw bépp xeetu neewo tamit dañ koy faj ak bépp neewo ak bépp tawat boo xam ne rek dina nekk ci yaramu doomu aadama bi dañ koy faj ci kàttanu yàlla. waaw ñu fàttali mbokk yi ne sa adresse mi ngi nekkee fii ci Touba marché Ocass immeuble Baye Cheikh Gueye commerçant Seydina Omar ñu bëggoon ñëw ci wàllu faj boobu noonu ndax am na ñoo xamante ni seen i jàngoro da leen di sonal lool ba yóbbee leen ay musiba ndax faj bi day laaj ay traitement wala nga koy faj jooni jooni. waaw xam nga faj jooni jooni dina am waaye tamit traitement dina am ndax feebar mi ngi doxee ci nit ki rek ni muy amee ci yaramam ni mu yàggee xam nga nit ki nga xam ne feebar dafa nekk ci ay at bu nee na dañ koy faj jooni jooni tamit day xaw a doy waar waaye des fois nit ki dana am tawat yoo xam ne moom bu ñëwee dañ koy dindi ci sensé waaye am na ci xeeti jàngoro yoo xam ne bu fekkee dafa yàgg ci nit ki il faut mu def traitement boo xam ne ci la ñu koy dimbali ba yàlla tàggale ko ak moom ak bépp jàngoro boo xam ne rek bu nekk ci nit la ci bokku ci dañ koy saafara ci kàttanu yàlla. kuñ kott wala ku ñu liggéey yëpp tamit aussi dañ koy saafara. kort ku ñu liggéey moo xam ñu tëj wërsëgam moo xam ñu liggéey ko ba yàq ko moo xam ñu liggéey ko ba mu tàggoo ak sagoom yooyu yëpp dañ koy saafara ci kàttanu yàlla dañu koy dindi moom ci ni mu gën a gaaw incha allah waaw bu dee moom loolu moom amul dem di dañ koy dindi moom waaw liggéey moom dañ koy dindi chance la. tey jii nii wàllu bayre ñëpp xam nañ la ci macha allah nga aay ci lool di si jàppale ay mbokki taalibe yan façon bayre nga yor. waaw bayre moom bari na yuñ ci liggéey yoo xam ne dafa bari te wuute ndaxte damay wax ne nit ki du fekkee ne dafa ñëw rek nga jox ko bayre mu takk ko mën na bañ a fonctionner ci moom maanaam nit ki dafa am luy jiitu ci nit ki balaa muy takk bayre maanaam bu fekkee ñun ci ni ñuy liggéey nit ki nga xam ne dafa bëgg bayre balaa ñuy def leen mooy dañ koy seet ba pare xool ba xam yaramam lan moo ci nekk ban yàqu-yàqu moo ci nekk su fekkee dafa tëju wala lu mën a doon ñu dindi loola ba pare door koo jox bayre su ko defee bayre day fonctionner des fois nit ki dana takk bayre mu baax mais du ko jariñ fekk na booba dafa am lu jiitu ci yaramam maanaam yàqu-yàqu ci yaramam mooy tax bu takkee wala mu takk gàllaaj pour mu fonctionner ci moom day xaw a jafe mais nit ki bu fekkee dafa dem ba yaramam set maanaam lépp loo xamante bi ne rek lu mu takkale ci wàllu gàllaaj rek mën na ko daal di dimbali ci nu mu gën a gaawee bayre nag moom ci fànn yëpp dañ koy defar danañ ci defar bàgg yoo xam ne dañ koy def am na xam ne dañ koy def ci seen waaw nit ñi di ko takk te it du jar lim ay tur waaye am nañ ci ay nit ñoo xam ne jëflante nañ ci te it macha allah daal waaw. kon daal Seydina Omar suñu déggee fi nga waxee maanaam da ngay faj maanaam da bayre njaay am na bayre ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu musique théâtre làmb yëpp bayre bu waaye bëgg rek bu ñëwee incha allah rabi di nga ko si defal tawfeex ma fàttali ñi seetaan yaa ngi nekkee Touba marché Ocass immeuble Baye Cheikh Gueye commerçant Seydina Omar ñu dikk ci beneen mbir boo xamante ni jamono bii nii wax dëgg yàlla sonal na nit ñi muy maanaam impuissant maanaam góor gu néew kàttan ban nan nga ko ciy dimbalee maanaam. du fekkee góor gi nga xam ne dafa néew kàttan loolu dañ koy dindi ci kàttanu yàlla moo xam nit ki nga xam ne xam nga néew kàttan dafa bari lu koy war a ci nit am na ci ñoo xam ne dañuy am lu mel ni ndox siti su ko defee mën na dem ba yàq seen sidit yi pour ñuy sëy day xaw am jafe-jafe am na ci tamit ñoo xam ne dañuy foyee seen bopp am na ci ñoo xam ne tamit rab moo leen koy def waaw am na ñoo rab moo leen koy def am na ñoo xam ne hémorroïde daf leen koy def ba ci waxuma la sax ay néew kàttan mais ba ci sàkkara bi nga xam ne dafa dellu dañ koy faj waaw kay maanaam nit bi nga xam ne dafa dem ba kàtt bu amee feebar lu mel ndox siti wala hémorroïde dafay delloo sàkkara bi léegi bu ko delloo am na ay garab yoo xam ne bu ñu ko joxee daf koy génne en plus day toggaat mandiyu mi tey day dëgër ba ci topp tamit maanaam man boo déggee ñaan yokk loolu moom lu wér la
am nañ ci produit yoo xam ne kun ko jox ci kàttanu yàlla boo ko diwoo maanaam bu matee 15 jours moom da ngay commencé gis résultat boo xam ne macha allah te dina baax comme ni nga ko bëgg daal moo xam mu gàtt wala mu nooy wala muy gaaw a wàcc daal lu mu ci mën a doon daal mën naa saafara ci kàttanu yàlla waaw mën naa saafara ci kàttanu yàlla. ku rawaan jàpp ba di ko defloo muy daanu di yuuxu yan saafara nga ci am. waaw loolu moom nit ki du fekkente ni bi yàlla dafa dogal maanaam mu feebar moo xam mu yor ay rabam di daanu bu ñëwee rek bu jàkkaarloo ne moom ci kàttanu yàlla day bàyyi même lu mu ko jàpp bu ñëwee buñ jàkkaarloo rek même bu doon daanu di xam ak tëdd bi mën woon buñ ci jàkkaarloo ci kàttanu yàlla moom da ngay gis ne ak tan am na ca ñu saafara ko ci kàttanu yàlla waaw rajo yaa ngi dégg maanaam bari na xeet na dañ koy liggéey waaye daal li ma la bëgg a xam mooy nopp moom jàpp naa ne kenn daquma ko moo xam nga bëgg jigéen moo am jafe-jafe moo xam tamit nga nekk ci kër ñu di la wan ginnaaw ngay sëy sab sëy nga bëgg jubóog sa waa kër xam nga loolu yëpp dañ koy liggéey te it bu yàlla dogalee nit ki nekk ci béréb ñu di ko xeeb wala ñu koy gannaawal mas naa fexe ba sama borom dogal ñu dëgmal ko bàyyi ko xel bu dee ki nga xam ne borom këram daf ko wan ginnaaw wala ki nga xam ne jabaram daf ko wan ginnaaw maanaam loolu moom lu mu métti moom bu ñu ci duggee ndam am ci incha allah waaw loolu moom baata tontu la daal bu dee waaw loolu baata tontu la moom nopp moom moo xam sa jëkkër wala ginnaaw lu mu yàgg buñ paree ci la ñuy def bu dee téléphone dana la ko woo te fu mu jaar dana la dégg te ci kàttan des na ko omat ba mu ñëw ci say loxo bu dee góor bu dee jigéen a ci bokk yoon waaw noonu la demee. bëri na ñoo xamante ni dañuy tux cigarette ak naan sàngara ndax képp kuy tux cigarette wala ngay naan sàngara bëgg koo bàyyi wala ngay mooy yàlla bëgg koo bàyyi boo dikkee ñu tàqali la ak moom ci sensé moom loolu moom boo ñëwee ci sensé ñu tàggali la ak moom moo xam ngay tux wala ngay naan wala ngay mooy yàlla bëgg koo bàyyi wala nga am njaboot bañ ko leen saay-saay wala ngay jël alalu jàmbur maanaam loolu moom amut naa la demal tey suba nga ñëw moom ci sens lañ koy dindi waaw loolu moom ci sens lañ koy dindi moom waaw incha allah loolu ci sens lay dañ mbokk yi mu fàttali leen yéen a ngi fii ci Touba marché Ocass immeuble Baye Cheikh Gueye commerçant tey ñu seeti Serigne Nourou Darayni Omar nekk fii ci Touba mais Serigne bi ñu bëri tey ji dañoo tëju ba mënuñoo am dara gàllaaj boo xamante ni maanaam da ngay am xaalis ndax kooku suñu borom def na la ko. am naa sangat boo xam ne bu ma la ko joxee 3 fan lay diire force nga am xaalis 3 fan 3 jours nga am xaalis 3 fan yi mat xaalis bi ñëw foo jaar da ngay am xaalis loolu moom lu wér la waaw 3 fan nga am xaalis. sangat boo xamante ni 3 fan nga am xaalis. ah kon gars yi daw si leen ñëw ndax sangat boo xamante ni moom 3 fan nga am xaalis fii ci Seydina Omar Nourou Darayni rek la am Touba marché Ocass mais sëriñ bi dañuy ñëw nag ci li nga xamante ni tey jii nii moom moo tax sax ñu amal doxantu bi dañuy dégg ay sëriñ yu bëri yoo xamante ni dañuy am xam-xam bii di batuta lan mooy batuta. waaw xam nga batoota dafa bari ay dafa nekk 3 façon batoota waaw dafa doon 3 maanaam dafa am batoota solmaani yu am saxta am sax yoota léegi nag 3 yi benn bokk ci ak morom ji te it maanaam da ngay dégg sax nit ki mën na toog ci plateau di koy tuddoo fekk wuute na ak la nga xam ne bi ne batoota am na ñaan turoo rek lañ ca xam turoo nag buñ ko ci xasee paas ñoom xamaatuñ ci dara tur boobu noonu bu batoota bi rek tur boobu rek lañ ci xam xamaatuñ ca leneen ñun nag yàlla dogal na ñu am ci ay buntu yoo xam ne yu leer naññ la waaye li ñu koy jëfandikoo bariwut ndax dafa nekk xam-xam boo xam ne maanaam di koy waxtaan sax dafa xaw a doy war waaye am nañ ci ay taktal yoo xam ne ci misaal daal batoota daal am nañ ci luñ ci xam lu wér a wér loo xam ne même ba ci xëccoo bi ngay dégg nii wala ci xeetu xëccoo yi ngay dégg nii moo ci gën a gaaw moo xam nga bëgg a folli nguur war nga bëgg fal nguur ci kàttanu yàlla batoota moo ci gën a gaaw waaw batoota waaw même des na ko def ci xam-xam yëpp sax des na ko def ci nooraan yi des na ko def ci solmaan yi waaye des na ko def ci batoota tamit waaye da am nañ ci bunt yoo xam ne bu fekkee nit ki dañ ko bëggoon a jële ci nguur maanaam buñ ci jëflante bu fekkee ne bi ne ci côté boobu la moom fu mu jaar dina wàcc waaw incha allah ñu ñëw fii tey si sa diwaan fekk fi ay xaatim yow ci alxuraan rek ngay yëngu ak wala tamit ci yeneen xam-xam yi déggoo ma maanaam dañuy yëngu ci solmaan yi dañu yëngu ci nooraan yi waaye nooraan yi nag lañ gën a fese waaye daal yëpp daal moom yàlla dogal na maîtriser nañ ko waaw waaye xam nga tamit daf ci am nit boo xam ne des fois day ñëw nga xool mbiram xam ne kii kat boo ko awalee ci bunt bi ci la mbiram di gën a gaaw a saafaraw des fois ñu jaarale foofu noonu yaa ngi dégg am na ci koo xamante ni rawaxaanam dafay laaj nooraay ni ñu su ko defee tamit moo koy gën a jubu daal ñu defal ko ci côté boobu waaye ci bunt yëpp lañ koy jaar ci kàttan yàlla
day fekk nit ki rek ñu xool mbiram rek ba xam ne kii kat buñ ko jaarlee fii bu fa jaaree mu baax ñu jaarloo ko. incha allah dégg nañ tamit da nga aay lool ci wàllum seet bi yan façon seet ngay seet. seet moom maa ko dàq Sénégal waaw loolu laa la ci wax maa ko dàq Sénégal. yan façon seet ngay seet. seet boo xamante ni nit ki day ñëw wala da nga koy seetal. nit bi lu mu sori bu ñu woowee ñu seetal ko seet moom jërul déplacé wu ku ko bëgg jërul déplacé wu déedéet jërul déplacé wu déedéet seet jërul jóg waaw. 13 77 23 boo ko wootee incha allah rabi ñu seetal la foo mën na nekkee incha allah mbokk yi waaw kii mooy Seydina Omar Nourou Daara nekk fii ci Touba marché Ocass immeuble Baye Cheikh Gueye commerçant moom lañ seet si woon fas yéene waxtaan ak moom ci wàllu xam-xam bii di lasraar mais Seydina Omar ñu bëri dañuy wax ne maanaam ay jinne wala boog ay rab bii moom mooy sama maam yooyu noonu. ci xeeti jinne nag xam nañ ci lu bare des fois nit toog ci télé bi ne la jinne sàngam mooy sama maam ba àdduna soso ba léegi mas ngaa gis nit ku jur jinne mas nga ko gis. man de gisaguma. mas ngaa gis jinne ju jur nit loolu du dëgg jinne lay jur nit lay jur nit nag mën naa am soxna jinne am ak moom ay njaboot waaye du tax mu jaxasoo njaboot gi ci des dañuy séparé wu yaa ngi dégg. te it moom mi nga xam ne moo am soxnaam wala njabootam bu leen bëgg gis des na ko murid kiiraay ba mu gis leen waaye nekkul ne da ngay dégg ñu ci sëriñ si nga gis koo xam ne day wut benn ndaa wut benn jaan dugal ko ca wala wut benn bëy wala wut benn ginaar wala benn pot rek naan la sama jinne déedéet loolu du jinne dafa am njaboot comme yow am dëkkuwaay comme yow am yitteem di ko doxi nekkul ne comme da nga ko jàppate not ko comme ni ngay note benn ginaar elwas si kaaf déedéet demee wut noonu bari waa na ñu toog fii di wax jinne ci télé bi dañuy wax xamuñ ci dara ba ci rab yi ngay dégg ñi ñaan la béréb sàngam rab sàngam yu ci bari wérut dootoo ko sañ a bañ loolu moo waral tey lii am nii waaye bari waa na ñoo xam ne ñu ngi sàkku lu mel noonu ci ñun waaye tamit xëy na tey la ko yàlla dogal daal ndaxte nit ki da nga àgg foo xamante bi ne dootoo sañ a bañ ci yenn yi ndaxte ñi koy soxla ci yow te it day àgg foo xam ne dañu am ci yow sañ-sañ boo xam ne li ñu bëgg rek yàgg-yàgg da nga leen koy defal loolu moo waral tey jataay bi am waaye daanaka lii moom duñ ci faral di wax waaw noonu daal la demee bu dee ci xeetu comme li ngay wax ci réew mi rek maanaam ñu ndaw ñi ñu gën a farlu ci jaamu yàlla te xam ne moom rek mooy li ñu mën a jariñ ndaxte maanaam deret bi bari dina tuuru joo xam ne dina jaar ci diggante ndaw ñi ak jigéen ñi ci fii may waxee ak yoon yi maanaam deret bi baree bari dina wal te dina jaar ci diggante góor ñi ak jigéen ñi. ci kanam lay doon wala ci at mi ñu fas yéene dugg. li ma la bëgg wax mooy dafa am ay jinne sayaatiin yoo xam ne dañu tàbb ci biir réew mi sayaatiin yooyu nag dañuy soxla deret yaa ngi dégg moo waral léeg-léeg gis yenn xeetu rayante yu yomb yi wala yenn accident yi fekk dafa am leneen laxasu ci biir moo tax ku ci amul njaboot rek soo leen mënee gën a fagarul rek. day gën a baax. waaw te bu baax suñu borom mën na leen a busoo ci lu bëree bëri. waaye daal nii réew mi doxee nii moom. doy na waar dina wax suñu kilifa diine yàgg fi te yàgg ñu jox ñaari ñu ko jëfandikoo. rawatina sëñ Mataxa mi nga xam ne. mooy suñu buntu ci yoon wi. topp jotaay Serigne Touba. te it ñu ñaan yàlla mu yàgg fi te loolu te wér ñu ñaan suñu Serigne Moustapha Ndiaye ñoom Serigne Mbacke soxna noonu. di ñaan sama borom guddal ak fanam te may ko wér. benn question boo xamante ni bëggoon naa la ko laaj far tëb ko mooy ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan gis sa jëmm ji tey jii nii bu ñu amoon ay tawat ba pare amuñu loo xamante ni mën na leen a indi fii nii ndax da ngay faj ci gratuit yenn saa yi wala yenn saa yi. waaw des fois nit ki ñun dañuy am client sax may ko paas mu ñëw Touba mu ñëw ñu ñaanal ko joxe ko paas mu ñibbi loolu moom dañ koy def ba fi mu toll dañ koy def ndaxte ñun ko feebar sax bu ñëwee ci lañ gën a mën a dimbali sax ci ki nga xam ne dafa am aajo àdduna yi nii nit ki bu feebaree ñëw tëdd bala ngay wax prix la nga war def ma fexe ba mu jug toog ba pare su jugee toog ba mën a wax ak yow wala ay bokk mën a wax ak yow nga doon wax ne leen kat nangam li ak nangam li bu dee sarax la nga diktal leen ko waaye nit warul jógee ci béréb feebar ñëw tëdd nga naan jox leen ma naa nga war duma ko laal déedéet ñun duñ joxee noonu. mais loolu daal nit ñi moom. waaw loolu moom xasida la boo xam ne suñu borom dafa dogal ñi di koy jàng demit bañ tuddee ñu tur woowu maanaam nekkul ñoo ko sàkku waaye béréb bi nga xam ne ni fa lañ nekkoon fa lañ ñu ko tuddee ndax taxoo gi ñu taxoo ak moom
loolu waral ñu tuddee jëmmi Nooru Daarayni jooju noonu. loolu moo waral ñu tuddeel Nooru Daarayni ñu kàddu gu mujj gi Seydina Omar. waaw kàddu gu mujj gi mooy. ak ban question nga bëggoon ñu laaj la ko te tëb ko. waaw moom lépp moom mat na macha allah maanaam di ñaan rek yàlla def ci réew mi jàmm loolu rek lay ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm te sotti fi naataange ci barkeb Sëriñ Modou Moustapha di ñaan Serigne Mountakha mi nga xam ne moo toog jotaay Serigne Touba sama borom jàggal ko fi loolu te wéral ko ak màggal gi nga xam ne ñoo. jërëjëf Seydina Omar Nooru Daarayni kon mbokk yi seetaan seen site bii di 24 Afrique yéen a ko déggandoo ñoo ko gisandoo tamit aussi nee naa la ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn kon daw si leen ngeen seet si kii di Seydina Omar Nooru Daarayni fu mu nekkee Touba marché Ocass immeuble Baye Cheikh Gueye commerçant numéro téléphone moo nekk 78 573 19 75 wala 77 193 77 23 boo ñëwee incha allah rabbi bépp aajo boo am dina saafaraw si kàttanu yàlla kon ñu joxante dig daje ci yeneen jëmmi jamono incha allah jërëjëf.